kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaarawaat te di leen jaajëfal. mu mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fan koor gi ak juróom partie 15e ñuy continuer comme ni ñu ko baaxoo defee di waxtaane yar ak i teggin di ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw Xasaayid. Serigne Ahmadou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñu ngi ziyaare mboolem mbokki taalibe yi ak di leen jaajëfal ci ànd bi topp bi. mu mel ni dañuy wéyal suñu waxtaan rek tubaarikàlla ci fukkeelu fan bi ak juróom ñu ngi ñaan saa borom àggale ko ci jàmm ak salaam incha allah. ba léegi sëriñ bi mu ñuy jàngal ay teggin suñu digganteeg suñuy morom ak mboolem ñu jëflante leen mu ngi ko jàngal ba tax mu ne wala taqul li ahadin kasabta aw xulta xayral xaqi aw ahtata wala taqul bul wax li ahadin ñeel kenn kasabta naan ko da ngay fen aw wala nga naan ko xulta wax nga xayral xaqi lu du dëgg aw wala nga naan ko ahtata jum ne nga sëriñ bi li muy jàngal nee na bu wax kenn ni kenn di wax ak yow ba mu yàgg ngeen ko da ngay fen déedéet bu def loolu waaw nee na bu ko wax lu wax nga lu du dëgg ba noppi it bu ko wax juum nga ci bëy bi ci kanam sax dana la wax maanaam nan nga war a waxee moom bu juumee ak bu waxee loo xam ne yow leer na nañ kii li muy wax dëgg du dëgg maanaam na nga war a waxtaan ak moom dina la ko wax ci bëy bi ci kanam waaw aw xayriha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan kaana fa waxalatu waaw aw xayriha wala ci yudut yooyu mu la liimal min kulli shay'in ci bépp mbir yusqitu boobu boo xam ni mbir moo xam ni dana ko merloo waaw walaw kaana ak donte da nekk na sabiyan di gone foofa loolee xalatu njumte la waaw nee na ci wala yudut yooyu mu la wax yooyu mu la liimal noonu yudut yooyu lépp loo xam ne daal boo ko waxee nit ki mu mer rek nee na loolu bu ko wax ak donte dafa doon xale walaw sabiyan walaw kaana waaw walaw sabiyan donte dafa doon xale nee na bul ko wax mukk ni fen nga wala waxoo lu dëgg wala jum nga xëy yooyu nee na loolu njuumte la loolu ku ko def ku nga xam ne def nga njuumte mu mel ni kon mbokk yi loolu jar naa sàmmante bu baax a baax ndax bëri na yu xew yoo xam ne jafe-jafe yu xew wala rayante bu am wala jafe-jafe yu mag a mag yoo xam ne di lu mel noonu rek moo ko indi kon mu mel ni loolu jar nañu bàyyante ci xel bu baax a baax di yemale foofu suñu kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu